yegsil ak jàmm ci chaîne bi di Diamano 221 abonneel nga activer cloche notification bi mooy tax bépp vidéo bu ñu dugal nga mën ci jot. Diamano 221 dal leen ak jàmm. moom avocat Ousmane Sonko bilee di Juan Branco moom nag ma ngay amal liggéey bi mucc ci ayib gannaaw dossier PDF ba nga xamante ni daal dina koy defar daal di si booleeg ay nataal yoo xamante ni day firndeel moom Juan Branco la muy wax ci xewoon na ci mim réew Sénégal ci atum 2021 jàpp 23 moom Juan mi la lu ni mel moom la tënk ci benn ko këyit maanaam ci benn livre boo xamante ni dañu koy mën a envoyé ci internet bi jaaree ko ci li ñu naan PDF. moom Juan loolee kat ci la tënk boole kaak yi nataal yoo xamante ni dafay firndeel li muy wax loolu li nag man ko fas yéene jébbal foofee te CPI. moom Juan Branco nag bokk na ci cible yi nga xamante ni daal dinañuy wax ni def na ko daal di koy jëmale ci lenn te ci ay nit yoo xamante ni ñi ngi fare ci mim réew Sénégal ñu ngay toll sax ci 110 personnes maanaam téeméer ak fukki nit yoo xamante ni moom Juan mile daal di leen di ciblé daal di leen di fas yéene yóbbu foofale ca CPI ci mbir yi nga xamante ni xewoon na fi bu yàggul wala bokk ci atum 2021 ba léegi sax ci mim réew Sénégal.